dem ba mën ko gis nga Chérif suñu les reins solides de nos états ñun ñoo koy dam parce que xam nga état loolu moo gën a yomb ci état gis nga état laaj ko mu subventionné moo gën a yomb état xam nga nu muy def day leb rek subventionné la état fu muy mën a jëlee xaalis bëriwul impôt la don wala det boo daggee impôt ñu ne nañu wàññi impôt yi suñu impôt yi léegi bu amul impôt tey bu bàyyee yenn impôt yi pour muy nekk subvention manque à gagner bi déficit bi nu muy def da koy leb loolu mooy indi dette yu bëri yi parce que dette yi chaque fois da nga daan wax mais nit ñi dañ koy gis tardivement nit ñi booy wax ci dette dañu mel ni dañu koy may te da nga koy fay te li gën a metti mooy ki koy leb du moom moo koy fay xam nga FM lan mooy problème ci subvention yi FM day naan kii leb du moom mooy bénéficier wu ci moo fi def lii loolu rek li moom mooy jël lu neex li mais problème bi ki koy remplacer la koy bàyyi xam nga ndax comprendre xam nga loolu y a rien de plus facile que ça parce que nit ñi dañu naan ba léegi kii moo fi def lii Sénégal ba léegi dañu am mais loolu mooy danger bi xam nga bu ñu ne dañuy def continuité de l'état bépp projet boo xamante ne war nañ ko teg Chérif war nañ ko évaluer mesurer les indicateurs financiers xam lu ñuy coûter xam les conséquences parce que lii problème bi mooy ku ko leb du ko fay maintenant comme ku ko leb du ko fay nañu fexe ba balaa mu koy leb ñu xool lan mooy conséquences yi lan la ñuy indil lan la ñuy yàqal mais buñ ko bàyyee mu leb moom mooy jël neex bi bàyyi problème bi léegi nag bu yàggee xam nga keneen kii ñëw lu muy def moom tamit affaire bi métti na ma ni bàyyi ma nëbb affaire bi rek lépp man tamit ñu décaler problème bi et là c'est ça loolu la jëm ci ñëwaat sax bu ñuy aborder question DKLS bu la fa Assane fekkee rek nga yàqu yow mi nan Sa Ndiogou mooy meilleur chroniqueur de la Afrique l'Ouest ba Assane xëy jóg wutali guy ga bàyyi ko foofu rek meilleur Assane yi bañ la toog di ci maandu di ko jox keneen ba Assane bàyyi parce que gëj nañoo gis Assane ci àll bi rek ñu bëgg waaw Assane day partagé waat vidéo yi de meilleur chroniqueur d'Afrique de l'Ouest ñu koy jaajëfal bu baax a baax DER communication nee na ngeen dem GEM te dellu si waat Assane Xarim Bamba daal dafa mel ni kuy jubbanti su ma dégloo wax ji Papa Malick di ko wax daal état ay intérêt wala état xëy na dem wuti ji état bor ak yooyu mënta ñàkk loolu la état di dundee mu mel daal Papa Malick nag loolu yi la def ab campagne moom lay jang-jangee di wax ab bor bu Sénégal am waaw am na solo son bu xam nga Sénégal problème ak bor bi ñu si wax bari na ku demee ni Pape Malick Ndour it ñim wax ni lebal nañ ñu bari na waaye it nit ñu lebale ak ñun nan lañ lebe loolu dañ ñu ko war di leeral waaye moom miit bi mu ñëwee dañoo waroon na leeralal moom it ni nga xamante ni noonu lañ lebe ak nit ñiy lebale ndax tey ji buñ nee Mali lebal nañ Gambie lebal nañ Mauritanie lebal nañ nangam lebal nañ yi nga tudd yëpp dañoo lebal daanaka loolu lañ wax rek booy gars yi loolu lañ wax Assane yaa ngi yàq waxi Pape Malick Ndour de Mauritanie ak Mali gars yi ak Mali laaj Mauritanie dañoo lebal ñii ay 2 milliards ñii ay 1 milliard su boobaa yow boo ñëwee di leeralal Pape Malick Ndour nee ko Pape dañoo ñëw fii yor réew mi biñ ñëwee fekk nañu ni li fi nekkoon si ab xaalis rawale ngeen ko waaye yëmu leen sa leb ngeen si tuuru Sénégal ba Sénégal mënut a bu semet 4 milliards yu teg waaw ñu ni léegi nag homme d'affaires yi nga xamante ni wala borom alal yi nga xamante ni ñi ngi si Afrique ku ci am xaalis boo xamante ni mën nga koo leble mais ñëwal nga lebal ñu ko bu fekkee moo gën nga koy rënk si banque bi su boobaa say doomi réew ku demee ni ñoom Serigne Boub ak ñeneen daal di ñëw di lebal la kenn ku nekk li mu am léegi malien ba nga xam ne ma nga Mali moom it di am son yi bu jóg am 2 milliards ñëw lebal ko gouvernement bu Sénégal Moodu Diouf ma nekk Gambie di ab Gambien ñëw leble 1 milliard fekk homme d'affaires la ko homme d'affaires la rek mën na ko bañ a lebal réew mi sax mais wóolu na Sénégal xam na ne danañ ko fay mu ñëw lebal ko Sénégal léegi bu boobaa du waa Mali moo ñu lebal mais son yi bu jóob moo lebal Pape Malick Ndour tàqalewu ko nii nag dafa war a tàqale ko mais ñoom est-ce que xam nañ ko non Pape mi ngi ne woon moo téye chiffre yi mais déet da ngay dégg ñaan diw xala Mali lebal nañu 2 milliards te benn homme d'affaires bu nekk Mali moom moo ñëw leble fii te da siy business waaw mën na si amaat dara waaw parce que day am intérêt waaw léegi nag kooku kay neel ñii kat dañoo ubbi kii rek daal ni képp ku ñëw pour jàppale réew mi mu jëm kanam ñëwal maanaam capital bi ñu ko ubbee yow mi sax mën ngaa dugg voilà ñu ne Sénégal kat wax dëgg yàlla doon na réew mi nit ñi wóolu bu ñu demee ba ay malien wóolu leen ba mën leen a lebal xaalis kat am nañ yaakaar ci ñi fi ne li yay wax ji
mais nag waa Pape lu tax xamee ko ni. non lii xam ko yombul di. yaakaar nga dina xam. alors ki nekkoon ministre de la jeunesse. ah déet waaye mënut a xam lii. ñoom moom nañu wër rek naan Mali gii lebal nañ ñu 2 milliards. waa dëgg yàlla waa dëgg kii yàlla bi lebal nañ ñu kii bi mais Pape Malick Ndour sa xarit laay wax de. nekk waaw ministre de la jeunesse. xamul lii. xamul lii mënu koo xam bu ko xamoon wax ko ni voilà joxe hélas. te Assane bëri na toppale.